Salaamaaleykum chers téléspectateurs chers internautes rawatina ñi safoo di seetaan Pro by As ñi bëgg émission expert en couple maa ngi leen nuyu ñëpp kenn ku ci turam ak santam di leen wax ni leen ñoo ngi jot commentaire yi ñoo ngi jot message yi ñoo ngi jot appel yi seen mbëbët danañ ko defar parce que wax ngeen il faut Pro by As am benn groupe WhatsApp bu tudd expert en couple loolu by As na ko dox by As dégg na la dina ko defar dina ko créer bu ko créer après ñi ci war a bokk rek bokk ci ñu liggéey ci ensemble di ci waxtaan di ci laajante biir et puis ku ci am loo bëgg a laajte nga laajte parce que aussi maa ne woon maa joxe conseil te chaque jour ma indi conseil tey dina andi beneen conseil bi nga xam ku ko déglu conseil ma andi après émission ku ko déglu non di nga ci gis sa bopp te di nga ni waxati naa ndax gars yi da ngay wax rek waaye am waxuma Baye As mooy wax loo Baye As moo may wax loo man lu ma wax dañ ko bind jox ba ko dama waxal Baye As la bon seen xarit grand-père expert en couple dañ doon rigoler tuuti di waxtaan di ree di safoo aussi ñu nekk Europe suñu téléspectateurs yi nekk Europe parce que ñooñu duñu taye duñu sonn dañuy woo tout le temps dañuy wax nañu vidéo moo ñuy wéttali ñoo ngi ci Maodo Laye Boy As depuis Milan nee na Baye As il faut que ñëw foofu tourné fa expert kaw maa ni xaar lañu de ñoo ngi ñëw incha allah rabbi tey nag As ñoo war a waxtaanee beneen thème bu différent ak yi passé thème bi xam naa bu nar a yaatu la As xam nu ñuy def danga may andi élément bi léegi As danga may andi élément bi ñu seetaanandoo ko man ak yéen après ñëw jox sama point de vue wax leen li ma ci xam ngeen joxe seen commentaire à vos claviers Pro by As ak seen xarit grand-père. Fatima ñee naa la yow daal nii la nga ko nar a dundee yaag sa jëkkër kese mu neex bay bëgg a dee nag dëkkoog goro dëkkoog njëkke kenn du la sonal loolu de neex na moom waaye ñaanal ma yàlla ma am ko nag dégg maa ngi ñëw dem ma la yàqal sa intimité dégg lu ci mën a am nag ma woo de. Ok ma puce, merci hein. naa la woo t'inquiète pas. Bon, ben, comme tey la suñu 3e année de mariage, bon, moo tax ma préparer la surprise bi et j'espère que aussi neex na la. te am na beneen boo xamante ne moom moo dàq bi xoolal yii nii yëpp décoration bi sa xool ko tellement que dafa neex. doo wax ak man wala boog sama surprise yi neexu la.
dama faale. ah oui ma waxal ak man s'il te plaît lu xew. dama biiral te damay ngénte suba. pardon dégguma la de. dama biiral te damay ngénte suba. ñoo gisandoo élément bi ñoo ko seetaanandoo bon mu nekk lu daw yaram lu doy waar information bi saaga ndey sax moo gën a sedd sa jabar di ngeen nekk ñaar nga saaga ko ndey mu reetaan accepté ko parce que day sëy nga saaga papa mu accepté ko du ko def dara parce que saaga la dañ naan saaga du takk fenn nangam taanal sa ndey ngeen jégal mu ci wax ci du takk fenn mais y a des informations yi nga xamante ni kenn du ko joxe nii jigéen lii c'est choquant lii nga saaga ko ndey sax moo gën ka nga ñëw imaginer ta femme elle fait tout jigéen bu pare tàyyiwul yow malgré yaa ngi doxaan tàyyiwul à chaque fois mi xool comment faire pour te faire plaisir mi ngi koy dootu ko wax mais la moindre des choses il faut reconnaissance bu baax ci nit même boo demee bay doxaan sax geste bi mais reconnaître il faut góor ñi parfois góor da nga war a galanterie dafa baax ci góor parfois sa soxna teg benn affaire nga apprécier ko reetaan sa jabar parfois na togg sax mu wex xorom sax ngay lekk di reetaan pour woon ko ni nga def neex na ma ndax geste bi mu def la il a tout préparé 3 ans de mariage yow yaa ngi xalaat leneen loo ko war wax xalaatoo sa ne tey ngeen am 3 ans de mariage ak mariage ni mu sacré ndax jigéen amul bés bu gën a rëy bés bu ko takkee ndax bés boobu ci lépp di xewee ci lay nekk responsable bés boobu ci lay xam góor léppam bés boobu la ko bàcc dem te yëpp souvenir yu muy am ci mariage boobu noonu moo tax pour fête ko day rëy ci moom parce que y a tant de souvenir ci ay xaritam cadeau yu muy jot bàjjanam bi toddu ko yëpp papam bi toddu ko gërëm bu muy génn seen kër événement gënul rëy ci jigéen événement mariage 3 at mu koy fête préparer léppam teg même bu dee benn bañe jël teg ko sax fête ko ak moom boo amoon information boo ko war a jox denc ko ba loolu passé ak ni nga ko koy waxee waaye information dafa brutal dafa choquant taj la def di góor ñi dañ xalaat waaye 95% des ménages au Sénégal jigéen ñi ñoo ngi dund kaayu mel ni amatuñu bànneex seen néegu sëy te pourtant dañuy toog muñ ko parce que loolu lañ yabee sëyal lu mu metti nga war a toog muñ ko mais y a des choses yi nga xam nit mënu ko muñ parce que information mooy metti ni nga ko joxee moo metti 3 ans de mariage ça se fait góor day galant góor day compréhensible góor day moytu fi may jeexal rek mooy góor bu am soxna war nga xam sa soxna tempérament fu mu toll rythme cardiaque am war nga ko xam tension war nga ko xam war nga contrôler lépp lu jëm ci wàllu wér gu yaramam nga contrôler ko ba xam lenn lu nekk loo koy wax lan la ko mën a jural conséquences yi après c'est important détails yi dañ koy bàyyi te pourtant détails yu important la ci wàllu sëy
il faut góor ñi di bàyyi seen xel ci loolu noonu sa jabar il faut nga topp ko ci wàllu wér-gu-yaramam parce que ñëpp yamu information ko de c'est une information de taille mënoo xaar ba guddi sax nga naxtaanal ko raay ko nekk ak moom ba mu bég ba nga yaakaar ne mi ngi nga ne ko kaay ñu waxtaan dalal xelam balaa nga koy wax information daf mel ni un médecin buy annonce ni ne ko da ngaa sida wala mu annonce ko ne ko da ngaa biir da koy nax non ah gëmal yàlla defal nii lii ma lay bëgg a wax mu préparé wu ko sa kanam lay xamee ne kii li ma bëgg a wax du information bu baax ba préparé boppam ci loolu psychologiquement préparé ko intérieurement xolam attan information bi mais c'est dommage que léegi góor ñi léegi duñu contrôler seen rythme cardiaque jabar ko nekkal 3 ans de mariage war nga xam lan la bëgg lan la bañ war nga xam loo ko def rek war nga xam lan la conséquence bi lan la dama waxoon damay andi conseil mais tey mënuma joxe benn conseil tey damay xaar ba prochaine émission xanaa dinaa am yeneen conseil ma doon joxe parce que li ma doon joxe dafa neex conseil ma doon joxe dafa neex dafa sedd ci xol ba su ma ko joxee yow mi sànni nga ko consommer mais on peut pas être heureux et malheureux à la fois mënuñu kontaan ba mënuñu mer mu yàgg ñu kontaan mënul nekk kon dañuy tricher te man je triche pas li may wax dëggal te loolu moo nekk loolu lañ andi woon comme élément seen xarit grand-père donc ko def Pro by As la woon expert en couple dig daje ba beneen émission ci beneen numéro ak by As